seytaani rajim yonent bi ñëw nee na garanti boobu nee na gaa yi amuñu ko nag wa asamtahu bi inayatin wa damaani fa ka annaka alfurqaanu fi ijazihi xaqan wa fi lidaaxi lilfurqaani mu ni ko fa ka annaka mu ngi mel ni yow sama turandoo alfurqaanu yaay alquran fi ijazihi ci lottal gi mu lottal arab yi daan wax bu duuf ci way alquran ñëw du way ba noppi ëpp doole liñ doon def mu jaaxal leen mu ni ko ni alquran jaaxale fusaha arab nee na noon nga jaaxale nitu yàlla yi xaqan mu ni dëgg-dëgg nag mu ni waaye wa fil idaaxi nee na suñ la indilee problème ba nga di ko leeral lil furqaan yi nee na ni alquran di régler situation nee na noon ngay régler problème buñ la laajee waaye ki ko wax moo feeñ ci moom waay déggal rek Cheikh Ahmad Tijani Chérif wala taqrabu maalal yatimi xam nga nu ko Cheikh firee nee na loolu yàlla yonent yàlla Muusa la ciy waxal te fuqaha yi jàpp ni alalu jirim moo tax ñuy wax Cheikh nag nee na loolu yàlla yonent yàlla Muusa la ciy waxal ñu ni ko luy loolu mu ni Muusa moo ni woon yàlla rabbi arini anzur ilayka yàlla wan ma sa bopp ma gis la nee na mu ni ko lan taraani mënoo maa gis walakin unzur ila al jabal in istaqarra makanahu fa sawfa taraani mu ni ko xoolal montagne bi su ma génnee li may génne ci man su ko montagne bi résister nga jàpp ni di nga ko mën a résister waaye fa lamma tajalla rabbuhu rek jaalahu dakkan nee na ba yàlla wanee la mu wane rek la montagne bi explosé doon pënd pënd ji moo xamloo Muusa mu ximmili ko yàlla ni ko ni ngay def mu ni ko tegal ci suuf Cheikh ni parce que loolu du cëru Muusa mu ni loolu cëru jirim ba la te mooy Sayyiduna Muhammad moom la yàlla di recevoir fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa kon bu ñëwee ni leen gis naa la ma fa gis afa tumaaranuha ala ma yaraate yéen demu leen moo tax fa ka annaka alfurqaanu fi ijazihi waaye xaqan wa fi lidaaxi lilfurqaani fa ka annama ixtalatat bi ruuxika kulliha ayaatuhu fadlan min arrahman foofu affaire la nee na damay xool sama turandoo nee na ma analyser ko nee na ma gis sama turandoo jikkoom nekk café alquran nekk meew nee na ñu mélanger leen nee na ni café ak meew di mélanger woo nee na noonu la alquran mélanger woo ak deretu sama turandoo moo ma wax bi lisaanihi Sayid Cheikh moom ma wax bi lisaanihi ni ma gis nga sama turandoo man ko xam mu ni ma su ma saan wéeru ci pied boobu muy wéeru ci jàkka ji soo ko dandee nële da ngay gis mbubb mi muy def nii ndax ni xol bi di def nee na da ngay dégg ni xol bi di dale ci pied bi nga di ko dégg mu ni dafay mujj fi mu toog dafay ñaq ba dañ ko fay fekk sotti ko baagu ndox mu ni ma pied bi mu daan wéeru mooy saariyatu dahab moo tax bi mu génnee àddina ku wéeru ca pied ba rek dee ba mujj nit ñi ni waaw lii lu mu doon ñiy dee ci jàkk jëpp fii la ñuy dee ñu seet ko ndekete mooy pied bi Cheikh daan wéeru mu ni ma sama turandoo tension 40 la daan doon parce que yonent bi
la alquran jaxasoo ak deretam te yonent bi moo jël deretam pikiir ko seex mu jaxasoo ak deretam moo tax tension bi doon yéeg noonu bi mu koy feebar yonent bi ni ko bu ko faju ndax du wér waaye du la rey nag waaye loolee Cheikh Ahmad Tijani Chérif def na ko ak Seyid Cheikh Ahmad Tijani si waaye bi yoon ci kaasu meew la ko def juróom-ñaari at la am juróom-ñaari at la am turandoom wan ko benn kaas ñu ko xoolal Ahmad mu xool ko mu yàbbi am lu génn ci gémmiñam nekk meew parce que boobu juróom-ñaari at la am mu goqi ko ci kaas bi ba mu fees mu ni ko naanal mu naan mu ni ko jeex na jàng sax dootoo ci sonn téere boo liir rek xam la ca biir yëpp mu ni bàyyiwuma mu ni sama turandoo bàyyiwuma ba daf may wax ni ma Cheikh da nga bëgg lecture mooy sa guru da nga bëgg jàng wante nag benn téere mu nekk juróom benn page nga bëgg koo yër ba mu jeex mënuma ko supporter del yër fëhërës bi dégg li ci biir fëhërës mooy table des matières mu ni ko amaa nag li nga soxla boo ko soxlaa bul sonn ubbil rek soo ubbee rek di nga ci yem nee na moo tax su ma ubbee téere sax la ma soxla woon nee na sama turandoo da ci teg sama baaraam ni ma mu ngi nii fa ka annama ixtalatat bi ruuxika kulliha ayaatuhu fadlan min arrahman fa ka annama mais maa ngi ñëw de dégg naa ko de fa ka annama ji zannul yaqin la daf koo wóor de fa ka annama ixtalatat bi ruuxika kulliha ayaatuhu fadlan min arrahman nee na aaya yi dafa jaxasoo ak sa deret mu ni loolu nag pexe du ko maye ngëneel la lu jóge ci suñu borom inna al fadla bi yadillahi yutihi man yasaaw yàlla moo koy joxe yonent bi moo jox Cheikh moom deret ji la jël jaxase ko ak deretam wante comme Cheikh Ahmad Tijani Chérif mi turandoom bii xam na ni nitu jamono la moo tax mu jox ko jaarale ko ci leer mu doon meew mu naan ko ca jamono sëñ Mansour mas na ko nettali sëñ Mansour bu sëñ Babacar Si laa wax mas na ko nettali fii ci terrain bi ci buntu préfecture mu ni sëñ Cheikh daf maa nax ñu ni ko xam mu ni dañ daan def suñ ñu masaan a bindam du ko jàng daf ko fay wàcc di dessiner mu ni ba mu mujj topp ko ci waaye su tari jotee mu tari man duma tari ne sëñ Babacar ni ma bu ko topp waaw mu ni moo tax man dama daan jàng ba suma xaxtandikoo mu doon deret moo tax ku jàng la moom sëñ Mansour maa leen ko wax benn doomu soxna rawu ko ci jàng yër xam nga lu tax kee moom bu sonn kaas baa tax waaye wa jaaltu dunya alaalamina shaqiqatan lil jannati al ulya taw ba jeexul féexuñu seddunu
te ndox mi kat moo nuy garantir duñ dem safara te xéewal la su ngeen fi jógee tooyaay bii ku ngeen bañ mu dem safara na ci laal maa leen ko wax wa ja'alta dunya al-aalamina shaqiqatan lil jannati al-ulya bi kulli maani waaye xoolal cheikh rek taalibi tijaan bi cheikh nee na su xaaree ba ëllëg soog a dugg aljanna day mel ni li yonent bi amoon amuma ko te yonent bi yàlla dafay bañ mu duggandoo ak nit ñi aljanna nit ñi di teen di xool taaru aljanna muy téenandoo ak ñoom moo tax mu may ko occasion bi laylatal israa mu dugg aljanna visité ko ba su nit ñi ñëwee di yéemu fekk moom gis na ko dem parce que ku gis loo mësul a gis yéemu waaye mu may ko cheikh nag moo tax àjjana ji fii lay commencé wa ja'alta dunya al aalamina addina bii moom nga def shaqiqatan seexale ko lil jannati al ulya ca àjjana ju kawe ja bi kulli maani moo ànd ak maani yëpp mu ne haadi addina bii li tarbiyatin da nga cay def la la war booy liggéey da ngay xam ni liggéey warugar la nga yëngu wa tilka bële li raaxatin soo demee noppalu nag maanaahuma addina bii ak aljanna fil xayri wal ixsaani def yiw fii ci àddina am lu rafet fële ca àllaaxira lu mu ci teg wa abayta dina dofi la mustakbiran wa rafaata sha'na diini bil imaani nee na yow sama turandoo wa abayta bañ nga diina dofi diine ju ànd ak doyadi moo tax gis nga ki bañ diine ju ànd ak doyadi ku ko bëgg a doyadal ci àdduna day bañ parce que comme soo ko wooyee ci diine sax su àndeek doyadi mu bañ kon àddina kenn mënu ko cee doyadal waaye nag laa mustakbiran rëy taxul wa rafaata mu ni ko dangaa yëkkati sha'na diini tabaxu ngëm bil imaani ci fondement wu dangaa yëkkati tabaxu diine bil imaani teg ko ci fondement wu ngëm wax bu rëy la gis nga léeg-léeg nit lim lay wan ci biti la mu lal ca suuf bokkul ak la ne ca biti léeg-léeg nit woo la ci diine ba nga ñëw wuy si ko gis ca zahir ba fekk àddina la lal mooy fondation ba soo ñëwee mu jaar ci diine jagale ko àddinaam lekke la ko moo tax wa rafaata sha'na diini bil imaani tabaxu ngëm bi yaa ngi ko yëkkati tabaxu diine bi yaa ngi ko yëkkati bil imaani teg ko ci fondation wu ngëm lawlaaka ma zaharat lana asmaa'uhu ramzan yëf yaa ngoog nag lawlaaka ma zaharat lana asmaa'uhu ramzan li kulli xaqiqatin wa kiyaani mu ni lawlaaka budul woon yow sama turandoo ma zaharat lana nee na du feeñ ci ñun tey asmaa'uhu turi yàlla yi ramzan li kulli xaqiqatin nee na bépp xaqiqa mooy réalité essentielle bu ma jàkkaar lool nee na ma gis ca symbole ba wakkiyaani lépp lu existe lépp lu nekk rek nee na ma gis ca turu yàlla
su xoolee garab gi gis ca turu yàlla xool ca géej ga gis ca turu yàlla déglu ngelaw li gis ca turu yàlla xool suuf si gis ci turu yàlla parce que lépp dina ci gis turu yàlla ramzan li kulli xaqiqatin wa kiyaan moo tax soo ko fekkee muy sonn ci mala turu yàlla baa tax nga fekk ko ca xeer wa mu toog ca turu yàlla baa tax nga fekk ko ca tefes ga mu toog fa nga xam ni turu yàlla baa tax nga fekk ko mu dugg ca biir géej ga di fa nuur nga xam ni turu yàlla baa tax mu ni sama turandoo nee na moo ma wan asmaa u turu yàlla yëpp nee na xaqiiqa bu ma gis rek symbole ba gis naa ko ca nee na lu existe rek gis naa ca symbole turu yàlla boobu ñu ni ko nu mu la ko wane mu ni baa un tasiiru tanaqulan wa bi sayriha waladat xutuuta musayidil bunyaani moo foor waay mu ni baa un mu ni tomb tawxiid la bu yàlla dénk mission tasiiru mu dox te naqulan ci toxu wa bi sayriha nee na dox ga mu doon dox wala dat ci la jure xutuuta plan musayidil bunyaani buy dëgëral tabaxu xaqiqa ci baa bi mooy plan wu mur bi baa bi mooy doon suñu tabaxu kër gi baa bi mooy doon chambre à coucher yi baa bi mooy doon salle yi ñuy réunion baa bi mooy doon tente bi ñuy tuure baa bi mooy bët bi soo tegee peel bi rek boo yëkkatee rek mu def pax boobu tomb la pax boobu moom ngay jël di ko continuer rek départ baa nga ne moo continuer moo tax sooy bind xaatim soo nee tegg xalima gi rek baa dikk na sooy bind musallas bi nga teg ni bisimi laahi rahmaani rahiimi alhamdu lillahi rabbil aalamiina muy musallas nga tiim ko muy plan nga ni lii ay cage la te fekk booba baa la moo tax ca la jóge sax faf moom bindatul bismillahi rahmaani rahim maam Cheikh bindatu ko de baa rek suy bind baa bi rek lay bind noonu bàyyi ko noonu ci loxoom baa un tasiru tanaqulan wa bi sayriha waladat xutuuta musayidil bunyaani léegi nag mu ngi wax ak gaa yi woote ni xam nañu mu laaj leen 63 ba léegi kenn tontuwu ko 63 mu ni ma nuqtatu tawxidi qablu bi ussiha gaa yi ni teg mu ni ma bastatul xabtil madidi thani gaa yi di tekk mu ni tuyat bi tawratil kalimi wa wuriyat bi makaminil injili lirruhbani wa ata biha sab'ul masani asruman bi xurufiha xifdan li sab'i masani
fa gada biha linnaasi kullu masalihin tu'ta bila ajzin wala idmani. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sàlli cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf.